xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Pape Amadou Mbaye di akub juriste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal ginnaaw bañ tegee loxo démb kii di Maimouna Ndour Faye ci interview bi nga xam ne moom la doon amal moom ak kii di Madiambal Diagne te kookee daal di nekk akub fugitif te li ni mel tamit daal di sabab ñu daal di dog signalu télévision boobee di 7TV waaye tamit ginnaaw tamit bañ daal di tegee loxo kii di Babacar Fall bi nga xam ne journaliste la biir TFM te loolee tamit lu ko daal di sabab di bàyyeekoo ci akub interview bu mu amal moom ak kookee di Madiambal Diagne te akub fugitif te loolee tamit daal di sabab ñu daal di dog signalu TFM ci TNT bi kii di Pape Ahmed Mbaye yëkkati nay kàddu daal di xamal Sénégal yi que ne ñaari journaliste yooyee dañoo jalgati yoon te loolee moom moo sabab ñu daal di leen di teg loxo ci réewu Sénégal si li ni mel kii di Pape Ahmadou Mbaye ne buñ sukkandikoo ci article 5 bu code de la presse ci réewu Sénégal ne foofee dañoo daal di wax que ne journaliste bi mun naa daal di interroger képp ku ko neex daal di koy jëmale ci kookee daal di fësal ay information waaye ne si mbir moomee nag dañoo daal di tënk journaliste bi jëmale ko si ñetti mbir ne mbir mu si daal di jiitu moom mooy que ne bu fekkee ne journaliste bi day interroger koo xam ne mën naa daal di wax ay secret défense waaye tamit ne bu fekkee ne journaliste bi mën naa daal di interroger koo xam ne mën naa wax ci ay secret d'enquête boo xam ne dafa daal di nekk en cours wala mu daal di interroger koo xam ne day daal di wax ci ay secret d'instruction comme kaawu kii di Madiambal Diagne ne kii di Madiambal Diagne ginnaaw ba ko kookee di Maimouna Ndour Faye ak kii di Babacar Fall di daan interroger ne kookee dañoo daal di amal ci jëmmam akub mandat d'arrêt international ne li ni mel nag bu ñu ko amalee ci jëmm akub nit ne kookee ci saa si day am akub dossier boo xam ne day daal di nekk en instruction ndax ne juge d'instruction bi moom moo jël mandat d'arrêt international boobee daal di koy teg ci ndoddam donc ne kii di Madiambal Diagne buñ ko tegee ci yoon ci réewu Sénégal kenn waru koo ibbil micro muy daal di wax ci dossier bi nga xam ne moom moo sabab ñu daal di koy toppalu ba li ni mel daal di sabab mu daw daal di génn ci réewu Sénégal daal di abandonné ay membre famille yoo xam ne actuellement ñoo ngi leen daal di tëj ci kaso bi. nee nag kii di Maimouna Ndour Faye ak Babacar Fall ginnaaw bañ jëlee seeni propre responsabilité daal di dalal kii di Madiambal Diagne ne ñaari ñooñee dañoo daal di amal ñaari infraction yu rëy a rëy te ne bu si daal di jiitu moom mooy que ne ñooñee dañoo daal di défier l'institution judiciaire waaye tamit ne ñaari ñooñee dañoo daal di défier autorité de l'État ne ñaari ñooñee infraction yu rëy yooyee lañ daal di amal te ne li ni mel moom moo sabab ginnaaw ba ñuy amal li ni mel waa police ak waa gendarmerie daal di amal ay descente seen locaux yi daal di leen di jàpp donc ne luñ daal di teg loxo kii di Maimouna Ndour Faye daal di koy teg loxo kii di Babacar Fall ne jàpp yooyee lu jaar yoon la ndax ne ñaari ñooñee seen wàllu bopp ñoom ñoo jalgati yoonu réewu Sénégal nee nag kii di Maimouna Ndour Faye ak kii di Babacar Fall nañ daal di xam que ne kii di Madiambal Diagne def na leen seen nagu sarax ndax ne kii di Madiambal Diagne dafa daal di nekk ci procédure d'extradition te ne ci procédure boobee mu daal di nekk daa am ci benn plan boo xam ne bu fekkee ne avocat mi mun nañ koo daal di prouver que ne li ni mel dañ koy daal di amal ci ndoddam ne kon avocat yi dinañ ko mën a daal di téye foofee ca réew France ba kenn du ko daal di extrader te ne li ni mel du lenn lu dul moom mooy que ne avocat wu Madiambal Diagne yi mën a daal di prouver que ne kii di Madiambal Diagne luñ koy toppee ci réewu Sénégal dafa daal di rax politique ne li ni mel nag moom moo sabab kookee di Madiambal Diagne bu fekkee ne dañoo daal di teg loxo ñaari journaliste ci réewu Sénégal li ni mel avocat mi dinañ ko daal di mën a utiliser ngir daal di wax que ne moom dañ koy toppalu ci affaire politique ndax dossier bi daal di nay sabab ñu daal di jàppalu ñaari journaliste ci réewu Sénégal mais nag ne lu leer ba am moom mooy que ne kii di Madiambal Diagne dossier bi dossier la boo xam ne laalewut taqewut daraay politique ndax ne kii di Madiambal Diagne CENTIF di aku corps de contrôle moom moo ko daal di jàppalu jëmale ko ci ay transactions douteuses yi nga xam ne moom la daan amal ci réewu Sénégal
donc ne même kii di Madiambal Diagne bu fekkee ne dafa daal di tenter stratégie boobee daal di suuxlu kii di Maïmouna Ndour Faye daal di suuxlu kii di Babacar Fall daal di leen di def ay nagu saraxam ne li ni mel du sabab kookee di Madiambal Diagne daal di mën a génn ci situation bi nga xam ne daal dina ciy dugal boppam ndax ne lu leer ba am moom mooy que ne dossier bi buñ ko examiner dans le fond dinañ daal di gis ñaawteef yi nga xam ne moom la daal di amal ci réewu Sénégal te ne justice su réewu France du am beneen choix du am beneen tànneef lu daal di jël kii di Madiambal Diagne daal di koy jébbal yoonu réewu Sénégal ndax ne réewu Sénégal ak réewu France dañoo daal di xaatim ay accord d'extradition yi nga xam ne day tënk réewu France daal di tënk réewu Sénégal jëmale ko ci ay conditions yu spécifiques yi nga xam ne bépp ci réew yooyee da ko war a daal di accomplir donc ne kii di Madiambal Diagne même bu utiliser tey jii kii di Maïmouna Ndour Faye daal di utiliser kii di Babacar Fall daal di leen di def nagu saraxam ne loolee du daal di sabab moom buñ ko dégloo dans le fond ci dossier bi nga xam ne moom moo sabab ñu daal di koy épingler te li ni mel daal di sabab mu daal di daw génn ci réewu Sénégal ne buñ ko dégloo ba noppi ne justice su réewu France du am beneen choix lu dul daal di jël kii di Madiambal Diagne daal di koy jébbal autorité yu daal di nekk ci réewu Sénégal donc ne ñaari journalistes yooyu ñu daal di gën a jàpp ki nga xam ne moom moo gën a tay lum daal di amal du kenn ku dul Babacar Fall ndax ne kii di Maïmouna Ndour Faye mun nañoo daal di wax que ne sax peut-être démb ba muy interviewé kookee di Madiambal Diagne xamul woon lu ko ci na ma mën a daal di fekk waaye ne kii di Babacar Fall moom tey ba muy amal RFM matin di interviewé kii di Madiambal Diagne xamoon na bu baax li nga xam ne moom moo ko ci namoon a daal di fekk ndax gisoon na kii di Maïmouna Ndour Faye ci guddi gi moom ginnaaw ba mu amalee akub interview moom ak kookee di Madiambal Diagne ñu daal di koy jàpp donc ne kii di Babacar Fall moom dafa daal di défier ouvertement l'institution judiciaire waaye tamit ne dafa daal di défier ouvertement autorité de l'État te ne kii di Babacar Fall ku seetaan dernière interview yi nga xam ne moom lay amal foofee ci TFM di nga daal di gis que ne kookee dafa daal di transformé wu en opposant radical mais en réalité kii di Babacar Fall képp ku daal di seetaan émission faram-fàcce yi nga xam ne actuellement moom moo koy daal di animé daal di remplacer kii di Pape Ngagne Ndiaye ne kookee day toog sax di laajte opposition bi lu sabab ñuy bàyyi premier ministre bii di Ousmane Sonko di dérouler nu mu ko neexee ndax moom day wax que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko en réalité li nga xam ne moom la daal di gëm si la daal di nekk te ne nu mu ko gëmee noonu la koy amalee waaye moom mënut a daal di concevoir waa opposition bi ak askanu réewu Sénégal di ko bàyyi muy amal li mu bëgg a amal. nee nag li ni mel moom moo sabab kii di Babacar Fall bii pa mu daal di jël ay propres responsabilités am daal di défier ouvertement autorité bi nga xam ne état bu Sénégal moom moo ko daal di amal te ne lu leer ba am moom mooy que ne ñaar ñooñee sanction yu lourd la ñu war a daal di jël daal di koy teg seen ndodd. xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo